ginnaaw nuyoo bi ak ziar bi ñu jaajëfal leen bu baax a baax si ànd bi ngeen ànd ak ñun way leen di abonné da ngeen di activé cloche bi waaye bu leen fàtte di like vidéo yi mbokki internet yi dal leen ak jàmm bala ñooy ñëw tey si information bi ñu leen bëgg a jox di leen soññ rek ngeen daal di dem jëli li nga xamante ni moo di seen carte d'identité yi. ñoo ñëw ci information bi dernière information bi ñu leen joxoon démb nag ki nga xamante ni moo di Juan Branco bokk ci avocat Ousmane Sonko yi nag génn na weddi ko ba mu set wecc ginnaaw information bi ñu ko sukkandikoo ci journal bii di Source A waxoon na ne ki nga xamante ni moo di Ousmane Sonko ak ay avocat am lañ ko xelaloon ak li mu def bokkul waaye ki nga xamante ni moo di Juan Branco génne weddi loolu ba mu set nee na loolu daal mosul am mosuñu ko wax ki nga xamante ni moo di président Ousmane Sonko. moom moomee nag sukkandiku na ba léegi ci turu avocat yi di wax ne ñi nga xamante ni ñoo di ñaari àttekat yi kat mu ñu ngi leen di sant bu baax di leen jaajëfal tamit seen liggéey bi nga xamante ni ñu ngi koy def te di ko defee njàmbaarte ak courage te di ko defee tamit li nga xamante ni moom la seen yoon digal di ci saaba si fay ak ki nga xamante ni moo di Aïssata Ba nekk fi nga xamante ni moo di sa cour suprême. ñoom ñooñee nag ba léegi ci mbirum Ousmane Sonko moomee ginnaaw àtte bi nga xamante ni cour suprême waxoon ne dinañ ko yóbbuwaat ci tribunal bu Ndakaaru ñoom ñooñee kat ba léegi nee nañu dañuy wéy di am confiance te ba léegi daal yaakaar nañ ni Ousmane Sonko dina am ndam fi nga xamante ni moo di ci tribunal boobu.